بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقول كالعادة ولا أدعوكم أيها الإخوة للقيام بدقيقة صمت حدادا على شيء ما، وإنما أدعوكم إلى جلسة شكر حدادا على موت إبليس وأعوانه. إنني أستطيع أن أقول يقيني إلى الجنات ما ليس يحمد، رسول كريم بيتنا زار أحمد. زار بيتي الشيخ أحمد بامبا في هذه الليلة ممثلا في شخصياتكم الكريمة، وهذا بمثابة دخول الجنة. وما هي الجنة؟ ليس أكواب موضوعة من هذا يوجد في الدنيا، ولكن حقيقة الجنة هي ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين. ونحن نتقلب في المسرة، مسرة محبة الشيخ ومحبة صلة الرحم بيننا. وفي كل مناسبة وفي كل يوم وفي كل ليلة تعودنا أن نقيم شيئا ما إحياء لذكرى شيء ما، ولا يهمني في هذا المجلس ما قمتم به من الذكريات، لأن ذلك مخصوص بينكم وبين الشخصيات الذين كنتم تقيمون ذكرى لهم، وإنما يهمني ما كان بيني وبينكم من المودة والمحبة والإخاء. وأتمنى bu baax di sant yàlla bu baax di leen sant. damaa gis léeg-léeg ñuy wax nañ jóg taxaw noppi am minute ndax fàttaliku dara wala ténji dara. man nag damay wax tey ne dama bëgg nu toog jataay boo xam ne jataay bi cant lay tudd te day ëpp nag ab minute. nu sant yàlla ci rey gi mu rey tey jii seytaane nag shayatinun la. boo gisee sëriñ bi ne wax qaataltu fil baxri shaytaanan, néewul shayatin yëpp la xeexal. kon seytaane yi nga xam ne des leen a gemb ngir ñuy noonale di féewale di jaxase, tey jii moom rendi nañ leen. waaw dañ leen a rend. am fu sëñ Tuubaa waxe ne ci xasida wax ne mi ngi sant yàlla mi nga xam ne may na ko ci néeg bi nga xam ne ci la doon taalife xasida googu, mu ne sallallahu alayhi wa sallam wàcc na fa siyaar ko. man nag ma ne may itam tey jii moom sëñ Tuubaa wàcc na ñëw fi man, ndax mooy seen jëmm yii, seen jëmm yii mooy sëñ Tuubaa. kon nag sant naa ci yàlla. sëñ Amsatu mi li tax muy daje nanguwuma sax man mu di ma ko leeral. man dama seet li ma ñor ci seen daje bi muy cër bi ngeen ma jox, man moom laa jël. waaw cër bi laa jël. te it kat lii tabbi àjjana la. li Sëriñ Tuubaa di wax ne muqaddamatul janna, ku ko weddi da nga xamut. wa uzlifatil jannatu, àjjana dañ koy avancé ci àddina. wa uzlifatil jannatu lil muttaqina gayra baid wa idal jannatu uzlifat. kon nun uzlifat lana al janna ci bis bii, ndax àjjana du danañ ko misaale sax akwaabun mawduatun wa namaar. loolu naar yi daa doonoon seen bëgg-bëgg ñu di leen ko misaale. ndax fi mu ne bu ñu misaalee àjjana ci sedd, nun ñi dëkkee tàng nu bëgg àjjana. waaye boo demee Europe ne àjjana daa sedd, ñoom lu nugg lañ bëgg. xaqiqatul jannati mooy wa nazaana ma fi sudurihim min xillin ixwanan ala sururin mutaqabilin. ma dindi ci seen xol yi ak bañanteekum noonoo ñu bëggante kenn ku ne sa morom gën a la sa. loolu moo tudd àjjana. moo tax ma xam ne tey jii noo ngi ci àjjana. sëñ Amsatu, li ngay def bis bu ne nga tànn dara
njabootu sëñ Touba gi ñooy ay cëram kii da di nopp kii di loxo kii di tànk kii di bët kenn ku ne ak lam lay def loo kon bu fekkee ne tànn nga bis di leen ci fàttaliku loola yaa ngi ñooma man sama yoon nekkul ci loolu yéen ak ñooñaa man maag yéen la waaw man maag yéen la man cër bi maam tey moo ma ñor waaw sant naa bu baax ginnaaw nag sunu borom daf ni boo xatee na ngeen di yaatalante daldi ne ku nangoo yaatal nag danaa la yaatal man yàlla suñ la nee neel nii nga nangu ne nii danaa la yëkkatil ay daraja kon nee naa nii yaatal leen jox leen sama kaddu.